asalaamaaleykum mbokki internet yi tey nag OMS TV Sport dafa am mbëgte dalal sama benn doom di sama xarit di sama rakk di sama jabaat di lépp ci man ñu koy wax El Hadji Gora Ndoye nekk le président des jeunes amateurs de lutte au niveau du Sénégal donc képp nga xam te ne bi dugg na ci làmb di ko seetaan dafa naa remarqué na Gora Ndoye par rapport à sa li muy représenté par rapport ak présence am dina ñëw làmb sax bala moo dem dugg toog dina jéem a xool amateurs yi ba xam nu ñuy accès ci seen accès ndax baax na wala baaxul ndax billet yi cher na wala billet yi cherul wala fa ñu toog baax na wala baaxul te nag mu am ci mbégte lool donc war a waxtaan ak moom El Hadji Gora ma bàyyi la nga nuyu avant ma la ñuy dugg ci thème sujet bi comme ça ñu waxtaane ko. waaw asalaamaaleykum amateurs yi asalaamaaleykum axlu làmb Père Omez maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu vraiment ami internet yi ñuy seetaan di nuyu aussi tamit Omez TV sport bi nga xamante ni tey fi laa fas yéene def ak amateurs yi émission di am contentement bu baax nag def ak yow émission ndax yow da ngay kenn ci ñun di suñu kilifa yàgg ci làmb sa liggéey ci làmb aussi ñun ñu rafetlu ko kon tey soo ma wooyee pour ñu waxtaan ci làmb ak jafe-jafe làmb fi mu toll dama ciy sawar trop di la remercier bu baax di nuyu ñi ñuy seetaan di nuyu diaspora bi di nuyu Sénégal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi seetaan à travers OMS TV Sport. waaw tey nag Gora dañuy jëm ci bés boo xamante ne nii le 7 août donc mu nekk bis bu màgg mu nekk diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux après 4 ans ou 5 ans de cela donc bëre woon nañu tey mu nekk seen revanche ma am lu ma remarqué woon nag loo xamante ne nii amateurs yi ñu si bëri daan nañ ko gis di ci wax ñu war a def loo xamante ne mooy émission alerté parce que loo gis di fa jëm baax na tey ak remarque bi nga am ci cours de saison bi te muy waaj a jeex mu am ay coupure de courant yu bëri ci ay làmb yoo xamante ne am na diggante Sok ak Franc am na diggante Tidiane Faye ak Kewel am na ci diggante Ahmed Dem ak Gabar Singh ak yeneen donc au moins plus de 10 combats yoo xam am na fi am na yoo xam ne nii sax ba ñu ko remarqué ñu dem ba timis mais parce que micro central bi du dox sonorisation yi du dox présentation yi duñ ko gis mais bu ñu demee boo bëgg a timis ñu commencé gis ay jafe-jafe donc yow loolu yow en tant que président des jeunes amateurs lan mooy sa xalaat. waaw Père Omez vraiment di kontaan bu baax ci sujet bi nga indi parce que dafa nekk loo xamante ni moment bi ñu toll nii lu ñu war a waxtaane la ñun ñi nekk xamante ni ñoo ne ci axlu làmb parce que làmb aussi képp ku ciy ñëw ñun surtout ñun amateurs yi li ñuy njëkk a demandé mooy sécurité parce que saa bu combat amee le matin dinaa xëy ñëw ci stade bi visiter li nga xamante ni mooy toilette yi visiter stade bi par rapport ak amateurs yi fi ñuy toog visiter aussi tamit li nga xamante ni tey mooy sécurité bi tey ji yàlla suñu borom dogal na li nga xamante ni tey ji nii am na muy coupure de courant yoo xamante ni ñoo ngi koy remarqué fan yi yëpp ci stade bi mu nekk loo xamante ni ñun lu ñuy ñaawlu la ñun amateurs yi parce que tey yaakaar naa làmb bu ñu ko jëlee jox ko le CNG pour ñu diriger ko la làmb tey ji bu ko le ministre des sports Matar Ba yoree pour ñu doxal ko la yaakaar naa nag lii ñu remarqué gis nañ ko ci ay combat comme ni nga ko waxee dal nañu ci diggante Franc ak Sokh keroog le promoteur moo génnee 130 000 jox ma ko man ak Mor Diouf ñoo dem jënd ci gasoil bi pour mu mën a alimenter groupe bi nga xam le jour du combat ci biir combat bi man toog na ñetti combat raw na ma ci biir combat bi parce que dañu dem ci station bi mu ne amul ay guttu yu ñuy def gasoil bi ñu dem uti ji waat ay gurtu doog a mën a ñëw pour mën a jënd parce que 200 litres essence mooy alimenter li nga xamante ni mooy groupe bi donc su ma la déggee dafa mel ne arène nationale amagul ba léegi autonomie bi nga xam ne war na ko pour am éclairage bu doy. non amagu ko parce que tamit gis nañ ko ci combat Sokh ak Franc comme ni ma la ko waxee le promoteur moo débloqué ay moyens dem jënd ci gasoil pour ñu mën a alimenter groupe bi loolu bu fekkoon ne làmb ji nekk guddi à part de 20 heures mën na nekk lu problème boo xamante ni doo xam foo koy waxee dal nañu ci diggante Tidiane Faye ak ki nga xamante ni mooy Kewel devant le ministre des sports devant le maire Bamba Fall ak autorités yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon ñëpp mu nekk loo xamante ni keroog ñun dañoo rus parce que ci biir lëndëm gi la nit ñi di taal seen ay téléphone di wut lu ñu leeral par la suite yàggul courant bi ñëwaat mais di courant bi coupé amateurs yu bëri dañoo gedd ñibbi parce que dañ ne arène nationale boo xamante ni état moo ko def même pas 5 ans plus de 32 milliards ñu def ko ci kon tey war na am groupe bu ko accompagner boo xamante ni day am gasoil à tout moment parce que képp kuy promoteur ñëw di tëgg di nga fay frais d'organisation lépp lu la war sa diggante ak CNG bi di nga wàccoo ak moom kon tey yaakaar naa ni tey ñoom aussi dañoo war a wàccoo ak amateurs yi wàccoo ak le promoteur wàccoo ak mbër yi bëre mais est-ce que devoiru promoteur bi la pour mu dem fay gasoil parce que dans la mesure où moom ci boppam
day fay droit d'organisation. waaw et je crois que arène nationale autonomie te stade booy mën ñu dem je crois que loolu dañu war a bokk. te li ma gën a seetlu sax moo di stade bi mooy coupé mais Pikine du coupé. non non Parcelles du coupé Guédiawaye du coupé. non non mais loolu nag nga mën a jàngat ci bijou bu mel noonu. non loolu moom vraiment dafa nekk lu doy waar parce que le jour du combat Sokh ak ki nga xam ne mooy Franc bi courant bi coupé ma wàcc ñëw ci groupe bi pour xool parce que boobu jënd nañ essence ba pare mais dama gis alentour stade bi ñi fa dëkk ñëpp ñu ngi am courant noonu ma demandé waa ji nga xamante ni moo géré stade bi muy Sarr Modou Sarr ne ko mais courant bi lan moo tax mu coupé te pourtant kër yi ñu ngi am courant mu ne ma non stade bi la noonu ci la ñu ne il fallait que ñu jël benn temps bi pour que groupe bi mën a démarrer léegi temps boobu ñu jël noonu boo xoolee stade bi amul way sonorisation bi présenté wuñu mbër yi doon bëre tëgg yi aussi tamit amateurs yi xamuñu lamb ji lu muy saf parce que lamb joo xam ne amul way amul tëgg amul dara lépp ne tekk parce que loolu yëpp sonorisation moo koy def te li ñu njëkk a remarqué mooy stade bi sonorisation bi ñu fa defoon moo njëkk a yàqu moment bii képp kuy promoteur da ngay indi sa sonorisation te loolu nekkul loo xamante ne lu war a am problème entretien am na problème entretien posé problème gestion am na même écran géant bi aussi écran géant bi gis naa ne pratiquement utilisé wuñ ko non mosuñu ko utiliser man mosuma gis mu tàkk benn dem nañ fa aussi tamit di def vraiment benn remarque ci femmes yi nga xamante ni ñoo fa nekk di gérer stade bi benn matin ñu xëy ñëw fa mooy jour combat Franc ak Sokh doon xool nan la stade bi di fonctionner mais ñi ñu fa fekk tey jii ñu yor li nga xamante ni tey jii mooy nettoyage bi xamal nañ ñu ne effectif bi fa nekk doyul parce que 10 personnes lañ fa fekk arène nationale li mu toll loolu 10 personnes 22 000 places 10 personnes mënuñu ko nettoyer salle yi la même chose biti bi noonu toilettes yi noonu boo xoolee stade bi toilettes surtout toilette damm lépp a nañ yàqu booy yi damm nañu robinet yi lépp yàqu nañ ko léegi amateurs yi bu 17h jotee wala 20h ñu war a julli timis wala ñu war a julli takkusaan donc foo jàppee bu ñu duggee du ñu am fu ñu jàppee il faut nga génn léegi yooyu yëpp ndey gi nekk ay problèmes yoo xamante boobu léegi ñoo ngi koy déplorer di ko wax mais gisuñu saafara ñuy demander nag le ministre des sports moom mi nga xam ne moom lañ teg lamb ji ci loxoom teg li nga xamante ni mooy arène nationale bi ci loxoom mu gën a jëlaat ay matuwaayam parce que bëri na tey ñu koy jam di wax ne moom moo utalul stade bi directeur te comme moom la fi yàlla teg mu nekk suñu kilifa ñu gis tamit taxawaay bi mu am ci sport bi taxawaay bi mu am ci lamb ji ñoo ngi koy demander solennellement stade bi nañ ko utal directeur mu gérer ko wala bu ñu ko mënoon utal directeur ñu jël ko teg ko ci loxo CNG ñoom ñu gérer li nga xamante ni tey mooy sécurité stade bi parce que stade bu mu commencé di yàqu siège yi boo xoolee booy ñu ngi koy dam def nañ fa réunion boo xamante ni ci combat Ama Baldé ak Modou Lo doon waxtaan ci wàllum sécurité ñu xamal leen ni carrément caméra de surveillance yi ne ci biir stade bi lan lay jariñ dañ koy utiliser képp ku fa def violence ñu jàpp la teg la ci yoon mais en ce moment Gora gestion boobu ngay wax nii pour caméra yi il faut mu am ñoo xam ne dañuy toog di ko xool donc est-ce que loolu am na fa parce que boo mënul taal écran géant donc écran sonorisation yi baaxul donc est-ce que installation électrique bi nekk na ci norme yoo xam te ni tey moom la waa làmb di xaar vraiment mais li ma ci gën a dolli sax surtout ci coupure électricité yi appareil heure surtout que mu dem combat bi ñu jëm nii muy Balla Gaye Gris Bordeaux ñaar nit ñoo xam ne ni tey nekk seen ginnaaw macha allah tey Ama Baldé Modou Lo bu ñu waroon bëri tey waxuma la sax kenn ci ñoom rek fees na stade bi estement ñoom ñaar tey ñu dem ba aux environs de 20h 21h ak heure bi nga xam ne nii préfet bi joxe nit ñi respecté wuñu ko parce que amul benn làmb boo xam ne jeex na 19h. non c'est parce que seen chronogramme di dem ba nekk à un moment donné 21h 22h donc nit ñi war a ñibbi tey moom coupure poste de l'ordre yi fay nekk peu ngay gis ñuy dugg ci biir enceinte bi pour protéger uniquement acteurs yi mooy mbër yi ak le corps arbitral ak le corps médical parce que ñoo nekk ci biir tey bu fekkee ne public bi tey am na safaan ci benn mbër ñu wax ci public bi la moo li téye waaw loolu moom vraiment mooy li nga wax rek parce que dafa am lamb yu ñuy xaar muy ay combat yu mag parce que arène nationale boo xoolee tey ay mbër yu mag bëri nañ fa mais dafa des ay combat yu mag ay combat royal yoo xam ne ñun amateurs yi ñu ngi koy xaar tey boo xoolee le 7 août ñu ngi war a ñëw ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 ku leen xam ñoom ñaari mbër yi xam ne ay ñaari mbër la yoo xam ne seen ginnaaw dafa yaatu benn mbër ki ñoom rek mën na feesal stade le combat Ama Baldé ak Modou Lo nekk combat royal ñëpp di ci demander sécurité ñii ne xaj na arène nationale ñii ne xaju fa mais pourquoi pas xaju fa mais nag li ko war a gën a mën a accompagner muy sécurité sécurité boobu tey jii nii ñoo ngi koy xaar boo xoolee tey comme ni nga ko waxee lamb yi ci bari sécurité bi ci biir géew bi mbër yi lañuy sécuriser arbitre yi ak ñi nga xamante ni ñoo corps médical léegi loolu noonu tey ñun amateurs yi dagg suñu billet amuñu assurance te ci lamb ji la ñu dëkk xeebuñu benn promoteur képp ku tëgg boo wootee ñaari grand sax ñu ñëw dagg billet yi ñëw toog seetaan kon ñun lamb ñun ñooy les grands perdants surtout Papa Sow jaar na fi combat bi am problème muccul fenn promoteur bi fayeeku na mbër yi fayeeku CNG bi fayeeku ñun les amateurs ñu perte dal nañu ci yeneen combat yoo xamante ni ñëw nañ ba ci biir combat bi am problème
Aline Seye numéro 2 ñàkk jaruñu jaar na fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mais yëpp ñun ñooy les perdants ñuy xamal nag li waa làmb ñun amateur kenn mënuñu génne ci làmb nañu gën a joxaat làmb cër gën a respecté waat nit ñi ñëw ci biir làmb ji tey jii nii chaise yi nga xamante ni ñoo ngi koy damm ak li nga xamante ni tey mooy caméra surveillance yi fa ne mais jox nañ leen ay solution mais ñi nga xamante ni tey Bamba Mbuub mi nga xamante ni tey moo yor sécurité l'information des lutteurs ak FIS xam nga ñoo ngi koy demandé na jege CNG bi ñi nga xamante ni tey def nañ formation te amaguñu liggéey mais ñu récupéré leen jël leen ay stagiaires dugal leen ci biir supporters yi ñuy jàkkaarloo ak supporters yi wan lamb ji ginnaaw problème bu nar a am ñu woo sécurité yi ñu ñëw gérer ko mais est-ce que ñoom formation bi nga xam ne tey les forces de l'ordre mën nañ ko am est-ce que le civil bi nga xam ne proprement il est civil parce que ambition bi am li muy xalaat est-ce que loolu dina ko jaral tey mu def rôle stagiaire comme il faut ni nga gis en Angleterre ni ko toppal nag 90 minutes di wane combat bi tey comment ça s'appelle match bi ci ginnaaw wala beneen discipline ci ginnaaw ñëw taxaw di jàkkaarloo ak ku yàqul loolu est-ce que ñoom préparé nañ ci loolu mais loolu dañ ci war a préparer parce que le CNG yaakaar naa ku yokkul da nga wàññi te yaakaar naa ni suñu père Alioune Sarr bi mu fi nekkee am na fu mu yóbbu làmb suñu père Bira aussi ñëw ñu jox ko làmb ji aussi moom it ñuy xaar mu yóbbu ko ci beneen level bu gën a kawe bi mu fi nekk fekkoon parce que làmb dañuy wax ne ku yokkul da nga wàññi parce que lii nii yëpp tey jii ne évolution la tey yow père Omet ñu ngi la xam ci biir làmb nga ci liggéey bu am solo tey nga yor sa site internet di ci liggéey bu am solo di xool acteurs yi nga xamante ni ñu ngi doxal làmb nga di leen woo di waxtaan ak ñoom lii lépp yokkute làmb la kon ñoom le CNG aussi bu ñu limité wu nañu waxtaan ak nit ñi xalaat yi leen nit ñi di jox aussi tamit ñu di ko utiliser parce que tey jii nii yaakaar naa làmb yamul ci benn point rek boo xoolee journée fay production bi passé diggante Gabar Singh ak ki nga xam ne mooy Ahmed Dem gis nañ fa loo xamante ni lu garaaw la parce que tey ñaari mbër yoo xam ne dem nañ bay siffler grand combat lamb ji amul sécurité comprendre nga amul éclairage du moins amul éclairage ñaari mbër yi bëri ci lëndëm tey ñaari mbër yi bu leen neexoon ñu ne duñu bëre parce que dafa lëndëm Gabar Singh tey bu ko neexoon mu dugal recours ne man biñ may dóor ma daanu gisuma yooyu yëpp tey mënoon na ay problème amateurs yi fa daje woon tey jii ñi ci bëri avant grand combat bi génn nañ ñibbi ndax mer léegi loolu nag nekk loo xamante ni ñoo ngi koy demandé mooy le président bi nga xamante ni mooy Bira bi yor làmb ji na jëlaat ay responsabilités parce que keroog bi loolu amee wàcc nañ pour seet ko muy may sa le vice président mais gisuñu kenn ñañu fa fekk mënuñu wax ak ñoom parce que ñun aussi tamit ay acteurs lañ nekk ci làmb ji li ñu warloo ak làmb ñoo ngi koy def mooy ñëwul ci làmb dagg billet amu ci ñun benn amateur boobu da ngay ñëw taxaw ci buntu làmb ne dama bëgg a dugg parce que amateur la li règlement bi ñu teg mooy amateur day dagg billet dugg kon amateur bu daggee biyam dugg bàyyi ay soxlaam bàyyi ay yitteem li nga xamante ni tey mooy programme bi fa am war nañ ko respecté teg ko ci norme bi nga xamante ni moom la daggee biyam ñëw parce que tamit ñun ñëpp ay citoyen lañ dëkk ci dëkk bi di participer aussi tamit ci suñu sport national muy làmb ñu yaakaar ne làmb ñi ko yor war nañ ko yóbbu ci beneen liggéey bu bokkul ak liggéey bii mais nag bu fekkee tey làmb dañoo dem ba ñuy siffler ay mbër ci lëndëm mais kon ñun amateurs yi amatuñu assurance te bu boobaa ñun ñëw ci làmb tamit bu boobaa dootul doon force ci ñun dañuy obligé toog suñu ay kër ñu ngi xaar diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ñu ngi ciy xaar li nga xamante ni tey ji mooy électricité bu doy groupe bi nañ ko def nañ ci dugal gasoil et puis courant bii di coupé ñu xool ko bu dee problème la bu ñu war a régler ñu teel ko régler parce que ñu ngi xaar yeneen combat yoo xam ñu ngi suñu kanam effectivement da nga wax lu am solo éclairage bi ñu yokk parce que pylône yi boo gisee li la tàkk ci pylône yi au moins war a mën a nekk 12 par pylône mais pylône yi boo gis ay 4 ay 5 moo ci tàkk 3 mooy tàkk 3 remarque ma def la boo donc je xoolee crois que 3 mooy tàkk donc même bi tiim loge bi aussi lampe yi yi fay tàkk bareetuñu non bareetuñu donc simple nga ni éclairage bi war nañ ko mën a xoolaat ñàkkul na peut-être d'ici saison bi ngi jeex mais baax na avant saison bi ubbiwaat ñu alerter nit ñi ñu war a mën a teer les amateurs et les acteurs ci condition de lutte bu baax mais góor dama lay yokkal leen tey discipline bi nga xam ne moom la ñu def mooy lamb bi ñu war ko bëree 2 fois 15 minutes ak prolongation de 10 minutes au cas où tolloo nañu donc muy 40 minutes donc tey bu amee combat boo xam te ne coupé na à l'entame du combat ñu bëree soit 7 minutes 8 minutes courant bi coupé ñu toog pendant temps boobu ñu war a bëree léegi xam nga déjà ba yàqul parce que tey bu doon football nga toog parce que 45 minutes ou bien dans une mi-temps match bi dañ koy reporté mais bu dee lamb na xam nga dafa wuute tuuti ak yeneen est-ce que CNG xalaat nañu cas de figure boobu tey courant coupé mbëri toog pendant 1 heure de temps courant ñëwul léegi lamb ji di déroulé wu léegi seen taxawaay yi boobaa yéen lan la ci doon. waaw bu boobaa suñu taxawaay li mu ciy doon mooy li nga remarqué dafa am solo. point bu sensible nga laal. te point la boo xam ne lu jar a bàyyi xel la. est-ce que sóor nañu ko à tout moment mën nañu arrivé parce que courant bi coupé bëccëg mooy coupé guddi
ndax combat Gabar Singh ak ki nga xam ne mooy Ahmed Dem bi muy coupé boobu fekk na lëndëm na bari na courant jour yi muy coupé ci làmb mais peut-être moment bi muy coupé ay vers 18h moment boobu day fekk temps yi délestage dafa bari waaw te délestage dafa bari kon nañu sóoraale loolu parce que tey yaakaar naa képp ku woo arène nationale ay amateurs woo supporters yi ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux diggante Ama Baldé Modou Lô ak yeneen combat de choc yi ñuy xaar Eumeu Sène Bombardier Eumeu Sène Balla Gaye Eumeu Sène ki nga xamante ni tey jii mooy Boy Niang Balla Gaye combat yooyu dafa nekk ay combat yoo xamante ni Ama Baldé Bombardier yooyu yëpp nekk ay combat yu ñuy xaar kon tey jii nii lii nga wax dafa jar a bàyyi xel mooy ñu jël seen ay matuwaay CNG bi nañu gën a vigilant te gën a jëlaat seen ay matuwaay parce que lii lu war a mën a nekk la lamb mën na dem ba benn moment mun courant bi nekk rek coupé parce que boo rappelé woo combat Tapha Tine ak Bombardier ci biir combat bi am na moment boo xam ni coupure courant dafa am mais boo xoolee coupure bi yàggul benn temps bu ndaw la même pas 5 minutes lamb ji reprendre boobu yaa indi Tapha Tine maa ngi woon Demba Diop boo xoolee tey jii nii coupure courant yi di am ci arène nationale bi day durer kon nañu sóoraale ne temps bi nga xamante ni ci la mbëri war a bëri temps boobu noonu bu tombé coupure courant yi continuer bañ a courant bi bañ a ñëw mën nañu fa gën a téye amateurs yi lamb mën na fi jeex sax minuit wala 1h du matin te bu boobaa tey jii sécurité amateurs yi kenn du ko des kenn du ko gàdd te lu fa dal ni tamit yow yaay les perdants gis nañ bërki démb ki nga xamante ni génn na àdduna muy suñu frère di Fisco dëkk Pikine ci diggante Franc ak Sokh tey jii nii boo xoolee tey famem ñàkk nañ ko xam nga amul assurance bu ko fay xam nga yàlla moo dogal xëy na foofu la waroon ñàkkee bakkanam mais nañu gën a sécuriser waat lamb ji tere woon nañu fumigène ne fumigène dootul dugg ci lamb ji jëloon ko décision combat bi ci topp le dimanche prochain bi ci topp muy diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Coly Faye numéro 2 gis nañ ne indi nañ fa ay fumigène ci supporters yi kon ça veut dire que vigilant bi sécurité bi war a vigilant pour ci buntu lamb ji ba nga xamante ni tey jii loolu ñu tere du dugg maanaam defuñu liggéey boobu noonu te loolu ñun amateur remarque bu ñu def la ni ñuy sécuriser amateurs yi bu ñuy dugg ñu leen di palper di xool ndax yor nañu luy jamaate wala luy gaañ nañu sécuriser tamit di xool aussi tamit supporters yi di xool li ñuy dugal ci biir lamb ji parce que lépp lu fa dal nit rek après yow yaay perte te yaakaar naa lamb njaboot la boo xamante ni kenn yéenewu ci kenn tey lu ñaaw kooku ci génn àdduna ñépp ko méttitlu muy ñaari mbër yëpp dem nañ fa jaale le CNG dem na fa jaale ñuy demander le ministre des sports aussi tamit bu ko temps mayee mu dem fa jaale ay waa këram ndax it ci njabootam la bokk te yàlla moo dogal ni xëy na foofu la bakkanam di rotee donc man aussi sécurité bi ñu waxaat encore ci officiel yi nga xam ne dañuy ñëw lamb ji parce que la totalité buy ñëw ak les parrains boo doon compte tey ñi nga xam lamb dañu bari ñëw yu mas a dugg lamb dañu bari dañuy ñëw rek ci sumaroo bi ànd ak parrain bi ñëw toog te insécurité boobu nga xam te ne surtout soit man surtout corps bi dale ministre bi mais j'avais peur parce que en tant que détenu je me suis dit que ne tey le mythe est en danger mais je sais que ne aussi nekkul nit ko xam te ni faible na ba du assurer sa sécurité sa propre sécurité am nañu ne ko moom mais dama bëgg ñu gën a dolli suñu xalaat ci sécurité bi te nag ku wax sécurité di nga wax li ñuy wax sauvegarder di nga def wax les sécurités donc pour mën a am la sécurité la sûreté la sécurité et sauvegarder pour pouvoir quand même gérer yenn fonctions yi léegi nag li ñu wax nii waxtaan la boo xam ne alerte la parce que bis bi ñu jëm mën na nekk bis boo xam ne tey cas bi bu présenté woo ak délestage yi làmb ji boobu motul dina yàqu te bu yàqoo dina yàqal promoteur bi wax ma sax promoteur bi ñun sportif làmb ji la yàqal donc te loolu warul rawatina ci image bu rafet ci làmb tamit te ku xam Balla Gaye xam ne day indi public ku xam Gris Bordeaux day indi public Fass ak Guédiawaye la temps yi derby yi ñuy xawale Pikine Parcelles Pikine Guédiawaye donc voilà donc dafa nekk benn triangle bu doy waar donc je crois que ñun suñu war a bopp ñu war a jël suñu matukaay yépp mettre dans les gens dans des dispositions yoo xam te nii dañ dugg si làmb kenn ci làmb ci jàmm comme ça benn instant du si am mais li mën di mën wax rek mooy remarque yi nga xam te ni CNG ñu leen koy def dañu am qualité d'écoute ak échange ak partage mën a xam exactement amateur bi fan lay waxee mbër bi fan lay waxee acteurs yi nga xam te ne ils sont les composants de la lutte fu ñuy waxee ñu accompagner leen ci loolu parce que loolu mooy doon développement làmb mais tey bu fekkee ne dara am na rek ñu gaaw bindi dara nit ñu yuuxu en une semaine 2 semaines ñu changer programme bi donc il y a problème parce que un règlement mën na ko changer ci biir saison tey néew nañu mbëri dañu am di bouteille la ñu permettre dem ba ci biir après 5 bouteilles dem ainsi de suite donc yooyu nekk nga xam ne ni il faut que nit ñi am benn xalaatu sport ci culture xam ne lii mooy doxal nañ ko ñun ñëpp dañu àndandoo dem et man je dis que même je trouve mal ñu jël ay barrières sax di ko def diggante loge bi diggante ñaari grand combat te loolu du doon charme lam parce que barbala yooyu léegi mënoo fa jàll alors que loo war a mën a ñàkk mbër war a mën ànd ak morom dox ba tase ak moom
coow du am xuloo du am ñu échanger parce que face à face yi ñuy def moo gën a sensible que jour lamb ja donc war nañu mën a permettre amateur bi war a mën a toll de loin xool mbërëm saafoo ak ñoom doxaluñu parce que ni ñu duggul stade bi c'est bien vrai ñu ngi def position A position B mais ba léegi des na les pour na position A et B ba léegi des na parce que man laa moo fekkee boo xam ne ni fa ma toogoon supporter yëpp a jaxasoo tey bu fa amee chef bi fa damm dañaan mbër diwul en ce moment man je peux témoigner comme quoi c'est une erreur c'est une grosse erreur de ça donc loolu CNG war nañu mën a jëlaat seen matukaay nga xam ne bis bi ñu jëm du bis bu ndaw te yeneen bis si kanam aussi du ñu ay bis yu ndaw donc il faut ñu si gën a delloo sécuriser lamb ji délestage yi bari na donc nañ jël matukaay bi nga xam ne man ñëpp pour sécuriser le promoteur sécuriser les acteurs de la lutte donc la ma ci sa xalaat ak sa loolu di conseil sa dañu moom. waaw Père Omez vraiment da nga laal côté bu am solo parce que boo seetaanee boo fàttali ko combat Ada Fass ak Coly Faye 2 bi combat bi desee 5 minutes Pape Sarr daf ma woo ne ma ñun de ñu ngi nii ci ginnaaw stade bi combat bi fan la toll ma ne ko combat bi de léegi ñu sifflé grand combat bi mais lan la mu ne ma non maanaam ñi dëkk ci ginnaaw stade bi yëpp ñoo jóg dëkk ñi yor seen ay cours ñu yor seen ay jaasi muy taxaw seen buntu kër yi pour défendre tey jii nii seen ay matériel parce que dañu ne bu lamb ji tasee rek la plupart nit ñi dañuy génn ak supporters yi nga xam ne dañuy def violence dugg ci biir kër yi loolu daloon na technopole bi nga xamante ni moo nekk entrée Pikine ba nga xamante ni bu lamb amee ñoom ñëpp ku 17 heures fekk sa kër da ngay tëj sa kër sécuriser sa kër dem na ba nga xamante ni am na ci ñoo xam ne dañuy lamb bu tasee dañuy dugg ci biir cité bi di def ay violence loolu tey jii dem ba nga xamante ni posé na problème ñi dëkk ci alentour stade bi man le chef de quartier woo ma la lendemain ne ma dama la soxla mu ñëw fa ñu waxtaan mu ne ma nag ñun dañu bëgg a def point de presse par rapport ak violence bi nga xam ne gis nañ ko fi parce que arène nationale bi ñu ko fi indi ñun ñi fi dëkk ñëpp dañoo bañoon ne nañ ko yóbbu jam ñaajo waa lamb topp ci di wax ak waa Pikine yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne dinañ ci gis seen bopp ci côté liggéey di wax ba ñu bàyyi ko fi ñu def ko fi mais tey arène bi jural nañu jafe-jafe parce que tey bu lamb amee lamb ju mag bu ñu tëddee duñu nelaw te ñun fii lañ am mënatuñoo yëkkati suñu ay kër di tuxu kon tey lamb war nañ ko gën a sécuriser waat comme li ngay wax ni parce que tamit bu ñu demee ba lamb bu amee ñi dëkk ci alentour stade bi mënuñu leen sécuriser ba ñuy génn di yor ay armes di taxaw di xaar nit ñi ñëpp génn ba ñibbi ba jeex ñuy doog a duggaat seen ay kër kon y'a problème kon nag lamb dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a respecter la gën ko liggéeyal suñu président Bira Sène bi nga xamante ni moom la ñu teg lamb ci loxoom mu gën a vigilant comme la nga wax di déglu acteurs yi parce que lamb am na ñoo xamante ni tey ñoo ngi koy jege lu koy jëmale kanam lañ koy wax mais am na ñoo xam ñoo ngi koy jege mais lu koy yàqal rek lañ koy wax parce que duñ ko wax mu ko problème lamb te lamb am na ay problème yoo xamante ni tey jii ñi nekk ci biir lamb bëgg lamb dem rek ñoo la ko mën a wax mais ñi nga xamante ni seen intérêt moo leen bàyyi ci lamb ak lu ñu def seen poste dem duñ la ko mus a wax ñun nag yàlla moo ñu natoo ñu doon ay amateur yàgg ci lamb bu ñu sañoon te li may wax rek mbër day fayeeku milliard mais ci kaw ñu moderniser lamb liggéey ko lamb tey ci ay conditions yu baax war nañ ko mën a liggéey ba jël ko tey di ko importer di ko jaay extérieur ni MMA bi mel tey Europe mais lamb war na ko mën a mel comprendre nga lamb war na dépasser niveau bi mu toll mais nag si mbër yaa ngi dem ay ñu ngi ñi di bàyyi lamb ji di dem ay MMA di compétir di ñëw te loolu day rey lamb kon tey jii ñun ñi nga xamante ni lamb lañu am nañ ko gën a liggéeyaat ñi nga xamante ni ñëw nañ pour liggéey ci lamb ñu di leen déglu parce que tey jii ni yaakaar naa ñun amuñu benn intérêt pour lamb jëm ci suuf bu ñu sañoon lamb day gën a jëm kaw parce que moom lañ bëgg lu metti chaque dimanche dañuy bàyyi suñu temps bàyyi suñu it amuñu vie de famille chaque dimanche ñu ngi ci lamb ji les mercredis sax dañuy bàyyi suñu it te ñëw ci lamb ji kon ñun lamb la ñu am ñi nga xamante ni aussi tamit ñoom lañ fi teg pour ñu diriger sport bi le ministre Matar Ba ñu ngi lay lancé waat appel stade bi nga xamante ni mooy arène nationale 32 milliards lañ ci def du xaalis bu ndaw kon tey na am lu ko accompagner mooy nañ ci dugal sécurité bu doy dugal ci li nga xamante ni tey jii nii mooy éclairage bu doy dugal ci li nga xamante ni tey jii nii mooy sponsor bu doy lamb war na mën a dépasser niveau bi mu toll ci kaw tey jii nii sponsor yi fi nekk ñu waxtaan ak ñoom ñu ñëw accompagner promoteurs yi képp kuy ñëw di tëgg ci lamb ji boo ñëwee di nga fa fekk benn sponsor leader boo xam dina la accompagner mais arène nationale am na benn tour bu fa nekk boo xam ne war na mën a am benn sponsor bu signé le CNG contrat wu 1 an wala contrat 2 ans comme ni ko Demba Diop ni ko Orange defee woon ba nga xamante ni même le tout tour bu nga xamante ni tey même le promoteur bu amulee sponsor bu ñëwee dina fekk sponsor leader bu ko accompagner ci sa niveau combat fi mu toll ci loolu lañ lay jàppalee yow ci sa lamb bu combat bi yeggee ci benn dimension bi ñu jàppale la ci dimension boobu bu ci yeggul ñu xool nañu la accompagner ñu jàppale waat lamb jàppale waat acteurs yi parce que lamb ñi ciy ñëw ñëpp ay responsable lañu ay kilifa lañu te lamb nekk na sport boo xamante ni dañu dem Touba kër sëñ Abdou Karim ñu koy nuyuwaale de passage suñu sëriñ ko ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér mu ne ñu moom day seetaan lamb day toog ci biir salon di seetaan lamb mais su gisee lamb di am violence day fay télé dugg xolam du neex kon kilifa gu mel noonu jar na di sóoraale te noonu mu mel ci lamb noonu la ko ñeneen di kilifa melee lamb ñëpp a koy seetaan dafa nekk suñu sport nekk sport bu noble suñu ay maam indi woon ko fi ñu di ko pratiquer ba tey
kon nañ ko gën a defaraat gën ko yokk mu jëm ci kanam di sant yàlla bu baax grand di la ziar di kontaan ci yow bu baax parce que yow sa lamb sa liggéey ci lamb ñun amateur dañ koy yàgg rafetlu tey le CNG bi nga xamante ni tey teg nañ ko fi yow membre nga boo xamante ni waru nga bokk ci biir di conseiller le président Bira parce que tey boole nañ ko ak ñoo xamante ni man gis naa ni respecté wuñu lamb parce que doo ñëw réunion ba fekk leen fa ay membre la ñoo xamante ni doo leen gis réunion doo ñëw ci biir lamb ba mu am ay jafe-jafe ñu taxaw kon tey jii nit ki nga xamante ni dañu la jël boole la ak moom yow sa poste bi ñu la jox boo ko mënta liggéey da nga war a démissionner parce que le président Bira bëgg na lamb bëgg na defar lamb mais boo xoolee tey ay accompagnement am pour ñu ko jàppale ci lamb dañoo néew te lamb aussi tamit il faut ñu dugal ci ñi ci bëgg ñu jëmale ko kanam ñu ngi rafetlu sa liggéey di ñaan yàlla site bi yàlla def ko mu bokk ci site yi nga xamante ni mooy site yi gën a mag mooy wax amateurs yi aussi tamit nañ ci abonné Omez TV Sport na ko ñëpp di seetaan parce que fii ay ndaanaan a fii daje waxtaanu lamb bu am niveau lañ fi waxtaan ak li nga xamante ni tey mooy jafe-jafe lamb ñuy wax acteurs yi na fi ñëpp ñëw participer ak grand Omez di ñaan yàlla amateurs yi yàlla dafa leen jàmm maa ngi nuyu diaspora bi ñëpp di nuyu aussi tamit waa Pikine fi ma jógee di nuyu lamb yëpp maa ngi nuyu ñëpp ku lim juum di nuyu amateurs yi nekk Sénégal di nuyu ñëpp di sant ñëpp jërëjëf góor donc Ousmane donc émission bi dañu doon def rek lu ñuy alerté ci bis bi ñu jëm donc alerte bi nag dañuy permettre nag te ku ne alerte di nga wax d'abord si mission bi xam te ne moo war CNG moo war les forces de l'ordre moo war aussi l'accès comme ni nga wax sànq accès bi nu ñuy def ba dugg stade bi nu ñuy def ba génn stade bi ak sécurité bi ba fexeel aussi confort bi taxaw parce que loolu ñun loolu lañu ko tuddee mission accès sécurité confort donc ku si nekk war nga mën am noo taxawee loolu boo ko respecté rek je crois que lamb ji dina aw yoon ñu ñaanal amateurs yi jàmm ñu leen ñaanal le 7 incha allah que le meilleur gagne. merci beaucoup félicité aussi dañu suñu père bu baax a baax père Gaston waaw di ko ñaanal journée bi aussi yàlla defal ko ci réussite totale parce que gis nañ ko taxawaayam ci lamb di nuyu suñu frère aussi Makan aussi tamit vraiment moom it gis nañ taxawaayam di ñaan yàlla amateurs yi yàlla may leen xéwal ñoom ñëpp ñu mën a dagg billet yi ñëw seetaan ci le jour bi incha allah ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak Gris Bordeaux que le meilleur gagne merci beaucoup